gannaaw bu ñu leen nuyoo ndokkeel leen ci bis bu tedd bi ñu dëgmal te mooy bisu tabaski ñuy fàttalante rek di wax ne tabaski bi jubsee liñ ci war a njëkk a jàngat mooy la ko sababoon te mooy ndigal lu jóge ci yàlla ñëw ci ab yonenteem yonente ba jox ko mu war a dal ci kaw doom yonente ba nangu loola ci xol bu feex doom jee nangu ko ci xol bu feex kon liñ ci war a njëkk a jàngat mooy ak topp ndigalul yàlla ak lu metti metti ndax rayal sa doom ku ñu ko wax xam nga ne loolu metti na ci xol waaye moom Seydina Ibrahima daf ko daal di nangu ca saasa ba mu ko waxee Ismaahil itam ñi doom wala ñenn ñi ne Ishaq mooy mu daal di xam ne loolu lu yàlla digle la daf ko ne if'al maa tu'mar kon ñu dégg ci ne bàyyi boo xam ne ma ngay tënku ci ndigalul yàlla yi lu mu sant doom daf ko war a def moo tax ma ne ko if'al maa tu'mar li ñu la digal ko ne ko li nga gis wala li nga jàpp waaye li la yàlla digal defal lool kon gis nañ ci bàyyi bu topp ndigalul yàlla waaye gis nañ ci it doom ji muñ gëm yàlla nangu dogalub yàlla loole moo leen jural ba nëga ni histoire di leen fàttaliku seen jëf jooju mu mel ni itam bi nga xamee ne agsi nañ ci tabaski liñ ci war a njëkk bàyyi xel mooy ñu xam ne ak jaamu yàlla la jaamu yàlla nag dee su ko defee ci ni nga ko yëge waaye danga koy def ci ni yàlla bëgg dee su ko defee jom dee su ko defee aada waaye dee su koy defee na ko yàlla bëgg moo tax kon li ñu war a njëkk a xam mooy xam ne tabaski sunna la du farata sunna àggul ci loon loo xam ne boo ko deful aw yet day gàllu ci sa loos wala mbugal dala cay fekk farata nag mooy li nga xam ne moom mooy li aw yet di gàllu ci kawam nga xamee ko noonu sunna nag doonte àggul ñu ci gàllu yetit teewul ku ko mën danga ko war a def moo tax kon koo xam ne am ngam tabaski te yàlla man loola ko nga def ko koy su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku ko mënul nag mu xam ne wàcc na la nga bañ caa toggoo yenn coono wala nga di ca sonal say mbokk wala ñeneen ndax yàlla lépp lu mu la digal loo ca man te bàyyi ko xam na ko waaye loo ca bàyyi te tëlee war ko xam na ko moo tax kon bët googu yomb na ci jëflanteel nga tax na kon ñu xam ne tabaski du aada waaye du jaayante jëm itam waaye ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla nag ni ko yàlla bëgg rek des ko war a defee ndax fii mu ne su fekkonte la ne ndaw gu bàyyi tax ñu di ko def wala génne ay koppar ngir wane ne mën naa ko kon de xanaa ki rey gileem ak ki rey bëy bu ñu leen dendalee kon ki rey gileem moo man waaye foofu mu ne boobaa ki rey bëy moo gën a dëppook sunna moo tax kon du ak yàpp bu bari du dara waaye lu ñu digle la bëgg di ci fàttali ko am yuñ cee def moo tax kon bu doon xaramu rëy rek kon ki rey gileem xanaa kon moom moo man waaye ki rey gileem ak ki tabaski bëy la ñuy wax ne moo man moo gën a dëppook sunna kon ñu xamee ko noonu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na am xar ray ko yéene waale ci képp koo xam ne ci aw xeetam mënuloo tabaski moo duggaale la géew fii mu ne boo demee Maroc waa réew ma duñu tabaski bu buur ba rayee day wax ne rayaale na ñooña doon ci sax loolu xañ na aw gisin la waaye yenn na lu bare bare waaye suñu delluwaatee ci ñun suñuy delluwaay bi Xuuf Maalik bi ay nit sax buñ dëkkee
te ñenn ñi man ko ñenn ñi mënuñu ko bu kenn ki rayee mën na caa yéenewaale mbokkam moomu nga xam ne mënu ko nga xam ne dañuy tolloo ci tiyaaba ji net loolu téere fiq yi jàng nañ ko ci kon daal lépp rek ni muy wundu ak di ko wane rek ni mooy lu mu ci mën a doon nañ ko defee ci positif waaye bañ koo defee ci jom bañ koo defee ci aada ndax yàlla moom kenn du ko jaayante ak moom jom kon daal ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di ñaan yàlla àggale ci jàmm te nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci waaw axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin